auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikhul Khadim di ñaanal suñuy waajur di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér sëñ Cheikh Jëmm Fall sëñ Mbay Mansour sëñ Ablaye Thiaw Laay bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ñoo ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ndax seen dund am na njëriñ lool ci ndaw ñi. tey nag ma ñëw ci benn vidéo boo xam ni vidéo bi nga xam ni mooy toj mooy lëmbee mooy moom la nit ñi di coowee ci grand place yi moom la gars yi waxee fépp dañ naan ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. tey nag ndaw si nga xam ni sunu rakk la sunu jigéen la sunu doom la sunu jarbaat la jumte gu rëy boo xam ni képp kuy jeune sénégalais muy jigéen muy góor di xale toll ci digg ndëndëm bàyyil xel ci lii c'est très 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 important. tey nag def vidéo parce que dama bëgg a sensibiliser samay morom waajur yi bàyyi xel bu baax seen njaboot suñu waajur yi daneen bàyyi xel seen njaboot gi c'est très important di xool fu ñuy dugg di xool fu ñuy dem di xool ñi ñuy àndal bu nu jàng jee ban heure la ñuy dugg ban heure la ñuy wàcc leen contrôler di leen nemmeeku di bàyyi ci ñoom xel parce que li nga xam ni moo am fan yi balaa may tàmbali damay bàyyi ngeen seetaan benn vidéo boo xam ni xaritam moom moo ko def koo xam ni xam na ko moom moo ko def dugal ko ci réseaux sociaux yi duñ def lu dul déglu ndaw soosu soog a nag dugg ci thème bi carrément incha allah ñu xool vidéo bi. waa Sénégal nuyu naa ñëpp ziar ñëpp man nag tey li may def musuma ko def musuma def vidéo sax di wax ci nit wala may jéem a mottali nit ndax man ci sama bopp matuma bay mottali kenn l'erreur est humaine nit ku dul juum amul nit ku nekk day juum man suba mën naa juum mais nag dafa fekk ni lu yëngu li ko yëngali ko ëpp doole Ndeye Ndiaye bànn yaa sama rakk ji juum nga ba fu juum yam ndax Ndeye Ndiaye vidéo bi yaa ngi ko def le 30 décembre 2020 bi ñu génn yaa ngi ko def 0h30 yaa sinap sa bopp kenn vidéo wu la rakk ji pourquoi ngay def naka sudul noonu di sinap sa bopp juum nga foofu nday yàlla dafa bëgg sutura ba sàkkal ñu guddi te yow ci guddi nga nekkoon ci li neexul suñu borom yow ak sa copain suñu borom rek moo doonoon seen seede donc waroon na mën a yam foofu nga yor sa vidéo sinap sa bopp téléphone dafa yéeme téléphone day yàqu téléphone day wéer téléphone sa noonu dam ko jël ko génne sa ay yëf xaritam ma wax de du ma sos du ma yàq der comme ni ko gars yi defee man damay wax pour le bien-être de la jeunesse sénégalaise pour le bien-être du Sénégal loolu rek moo tax a jug loolu moo tax ñu créé Kocc Barma Events ndax ku nga ko tuddee musul wax lu ñaaw boroom xam-xam bu sell la woon jigéen soppul tawul wóolu ay baatu wolof yu bëri ci moom la jugee moo tax Kocc Barma day tari buñ jugee nag ci ndaw soosu duñ def lu dem ci beneen interview boo xam ni Ndeye Ndiaye moo ko def duñ def lu déglu Ndeye Ndiaye soog a ñëwaat bismillah. dama doon dugg ci sabar yi fu ma yëg am naa sabar ma ne tër dem aw ma ci ngor sama yaay daf ma naan ne yow amoo dafa tër sa dema ne amoo classe des fois sabar bu ñu la yëgul sax nga ne fa naam dami bu maa ngi nekk xale. waaw kon man na sabar am rek man ma wax dem man toj ko. ñëpp ko dégg mu nekk jigéen boo xam ne am na lu mu bëgg am na lu mu gëm xam nga métier moom kenn du ci joxoñ nit ndax nit ku nekk rek xam nga li baax ci yow ak li safaan ci yow ba tax na tey ginnaaw loolu moo ko wax lu ma gëm la aar bi lu nekk ci man la mu nekk jàngat boo xam ne nit boo nekkee ci métier fexeel ba am ci fulla ak fayda ba kenn bu la ci yëpp même boo dee jigéen li may def ni maa ngi koy adressé ñi nga xam ne ñooy seen moroom jigéenam yi bàyyi xel ci li nga xam ne moom moo dal Ndeye Ndiaye muy njumte bu garaaw boo xam ni nit ku nekk war nga ko moytu kenn matul nag yàlla rek moo mat waaye nag saa su ne ñuy moytu te xam fu ñuy teg suñu tànk c'est très important moo tax yar am solo yar am looy jomb surtout nga bokk ci yax bu baax ci kanam nañ ci xam dara incha allah bu neexee yàlla léegi nag duñ def loolu ñëw ci nga xam ni moom mooy Ndeye Ndiaye ndax vidéo bi ba mu jàllee
am na ku mu seqal koo xam ne saa tu ne temps yi mi ngi nekk ci réseaux sociaux yi am na sax ñoo bëri ñoo xam ne ñoo ngi koy blâmer di wax ak moom naan ko yaa ngi yàq Sénégal yaa ngi feeñal yoo xam ni waroo ko feeñal ndax day yàq jikko yi saaga ndey ci internet wax lu ñaaw ci internet yàqu deru nit ci internet koo xamal yàq ko te pourtant ñun sax ñu def lu bon yàlla suñu borom bu ko neexoon ku nekk ci néeg def lu bon mu génne sa vidéo ni ko fang ba mu defal la masque marque sa jë boo gis boo génne nit ñi xam ni yow ci njaaloo nga jóge waaye suñu borom moo njëkk a sàng su mbalaanu suutura kon la moo tax kon nit ñi kon di werante di yàqante der li dal Ndeye Ndiaye mun na dal ku ne suñu sœur la dama koy remonter le moral ndax juum na ñépp a ko wax juum na Ndeye Ndiaye dafa juum waaye nag du tey ñu ñëwaat ci beneen vidéo boo xam ni Ndeye Ndiaye moo ko def moom moo ko def xam naa lii na nekk jàngat bu rëy ci moom ndax jigéen day fonk boppam fonk cëram xanaa inspiré nga un jour nga nekk mère de famille nga am jëkkër yor sa njaboot am bañ rus bu ëllëgee sa njaboot kenn lañ doxal ne seen ndey moo fi defoon lii jigéen bu nekk woon ko bañ góor sax waxuma la ko war na ko bañ waxuma la ak jigéen c'est très important nañuy doxeek suñu xel nekk ay nit bañ a nekk ay mala lii nag mooy li nga xam ne moom la lay ñamal rek ngeen xool ko après ñu ñëwaat nag ci plateau bi incha allah bismillah. TikTok waaw ñun xale yi leen xewal léegi de TikTok lii di fecc génne seen awra yi génne seen forme yi di jaayu xam nga lii jigéen bu nekk war ko bañ ndax jigéen bu la góor respecté mbaa mu fonk la mbaa nit ñi naw la yaa ko may sa bopp waaye nag boo defee maa tey faalewu ma kenn lu ma neex def sa bopp sa bopp waaye nag nit ku nekk fu baax nga jugee nit ku nekk sa askan mën na baax nga safaanoo nit ku nekk saay bu xëyee mun na teg askanam gàcce nit ku nekk saa su ne mën na def lu ko ñëpp joxoñee wala lu ko ñëpp di saaga wala lu ko ñëpp di dingatee li naan ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp waaye bàggeen wax na te bàggeen mooy bàyyi ñu déglu bàggeen ñu wat sama doom moo waral vidéo bi di Ndeye Ndiaye ma bokk ak baayam ndey ak baay baayam teg ñu fi ñu war a teg sama càmmiñ yëpp teg ñu fi ñu war a teg sooy bàjjen mooy bàyyi xew day ñu ngi koy jéggalu àdduna bi yëpp xam ne ku baax nga di ko baalu ñëpp àq xam nga kii ko gis xam ne ku baax la de ndax lu jóge ci xol rek ci xol lay dem waaw te nit boo xasee ba jur rek moomatoo sa bopp erreur la nday xale rek la xamul loolu la bàjjenu Ndeye Ndiaye wax moo ko bàyyam ñoo bokk meen muy deretam di mbokkam boo ko xoolee sax xam ni am na lu ko naqari intérieurement parce que ku mu doon yow tamit na la metti ndax lii bokkul ci ñun lan moo tax ñu bëgg ko instaurer suñu société bi ñaawteef yu bon yi ñaawteef yu yàqu-yàqu yi ndey yi toog waxuñu bàyyi yi toog waxuñu non Baye Fall yaay Fall nañu xoolaat suñu bopp quoi nañu xoolaat suñu bopp xool li ñuy def ndax bu ñu continuer ci nit ñi dañuy ndur ay mala ndax mala yi sax léeg-léeg nga gis ay vidéo yoo xam ne ci YouTube bi da ngay gis xaj boo xam ne sauvé na benn non dauphin boo xam ne sauvé na xaj baa nga gis muus mu sauvé benn xaj sauvé benn muus loolu ay jàngat la maanaam li mala yi doon def démb tey nit ñi moom lay def sëy ci mbedd fóonante ci mbedd def lu bon ci mbedd yooyu yëpp mala moo ko doon def waaye léegi nit ñi ñoo koy def ba pare nag boole ki nag yor seen caméra di filmer seen bopp c'est grave waaw Ndeye Ndiaye tamit am na lu mu waxaat encore ci beneen vidéo du def lu xoo ko ñëwaat ci plateau bi incha allah bu neexee yàlla. moo tax lu ci bëri ngeen yi bu ñuy wax dama leen di bàyyi ñu wax rek parce que Sénégal moom boo bëggee dem bu lijjanti ñuy wax quoi moo tax affaire bi duma def dara damay bàyyi mu jàll. xam nga ni lii kenn mësu ko dégg de kenn mësul dégg lii aw ma dara lu ma ciy rëccu est-ce que doy na waar de doy na waar trop mais bu mu jugee fii nag am na leen lu ma leen indi encore ci boîte ba xool leen ko.
am na yoo xam sax da ngay dem sax ba bu la dalee sax da nga naan lu mënul ñàkk la ndax dinaa ñëw ci leen wàccan ci yéen gis nga xarit da nga koy tànn àndandoo da nga koy tànn fi ngay teg sa tànk da nga ko war a xam ndax dañ ne ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toog nañ déglu mag ñi ak nit ñu baax ñi ñuy dolli xel di ñu yedd c'est important mais ndaw ñu réer ngeen wallaahi réer ngeen non réer ngeen alalu àdduna jaru ko alalu àdduna jarul yenn yi amal alal ci ngor am alal ci diine c'est très important loolu dafa fam solo am alal ci ngor ak sa diine lekk lu lew waaye nag léegi xale yi alal jaral na leen lu nekk jaral na leen sàmm seen bopp ci mbedd mi jaral na leen nu ko may baax na quoi non du noonu danañ lekk lu lew ndax am na yoo xam ne boo koy dundee balaa ngay faatu ne feeñ ci yow de yàlla suñu borom nit la buy dox ci biir nit ñi de te loo def di nga ko fay loo def di nga gis résultat yi loo ji di ko góob ba tax na dama leen di interview rek dama leen dafa benn simulation par rapport ak li nga xam moo xewoon ci anniversaire am benn sabar xam nga léeg-léeg nga am ay xarit yoo xam ne da ngay ànd ak ñoom tax ma ne xarit da nga koy tànn ndax li naan sax boo nekkee ndaw ñi nga war a àndal da nga ko war a xam ndax nit ku la bëgg da lay yedd da lay dolli xam wax la fi nga teg sa tànk di la soññaat di la redresser moo tax jar nit ki da ngay xenc lu maanaam xenc lu baax jéem a xool ki ngay àndal ak fi nga teg sa tànk c'est très important wooy bu diglewul yeetewul ay naxaate la ndax xam nga nit daana toog sax bu njëkk ba sax toog ba ci yàgg def ñombe wéet moom ak boppam teg benn woy bi yedd ko mais li xew jamono ji moo tax ñu ne musique dafa aram am na musique bu dagan de ndax man gis naa ci réseaux sociaux yi ay vidéo yoo xam ne mu ngi si dama tiit dama yuuxu jigéen ñi dañuy mel comme ni leen seen ndey juree sa yaram bi yépp ay feeñ est-ce que duñu xoolaat suñu bopp ñu ndaw ñi mais c'est important adduna bi jax na pare at bi ñaata nit ci dee 2020 lañ génn nit ñu bëri faatu ci ñu ne bu 2020 daree mel ni 2021 yàlla na bu 2021 daree mel ni 2020 yàlla na mel ni 2019 ndax y a trop de morts te nit ñi duñ tiit duñ rof duñ delloo seen xel ci yàlla duñ ragal yàlla dañ ne àdduna la nekk dañuy dund suñu jamono non dund leen seen jamono bu leen neexee dund leen seen jamono àdduna ak ñi rek yàlla suñu borom moom man nag néew ma si parfait du ma malaaka du ma yonent du ma sëriñ nit kase laa waaye damay sant yàlla ci ni ma dimbalee tey ñaan nag saa su ne nag musal ma ci seytaane tëgër ma sàmb lu lay ñaan man su ma ndaree taxawaalu dem def naka sul noonu ma takk ñaareel ndax am naa aaw sama aaw nii jàkkaarloo man di ma xool barki Sëriñ Tuubaa su ma ndaree taxawaalu ci wala def naka sul noonu ma takk ñaareel wut ku boo xam ni soo ko indee moo sa soxna dinañ mën a nekk benn waaye nag ci fulla ak fayda boo dee góor mat kilifa yàlla loolu digle boo demee ba mënoo téye sa bopp demal takk ñaareel boo amee ñaar mënoo téye sa bopp demal takk ñetteel boo ma amee ñett te mënoo téye sa bopp nga dem takk ñeenteel fa la am jigéen xam nga du takk kenn jigéen du takk kenn ndax l'islam dafa baaxoo ak cosaan ñi fekk jigéen di ko tànn ngir doo ko ci kër waaye nag ci melukaan la ñuy takkee jigéen ci jikko la ñuy takkee jigéen ci mat ak xam mooy kan góor ñu defuñu de góor ñu defuñu na déglu suñu yàggooy ñu wàcc plateau bi incha allah yàggooy la wax. ay yi danoo sonn de barke Serigne Touba ndey yi danoo sonn. kon da ngaa bëgg a wax ne xale jigéen yi të. xale jigéen yi tënan xale góor yi tënan.
ndax fu xale bu jigéen dugg xale yu góor a ko fa duggal koy àtte dañu andi tërërëri rek. lii la yaay booy wax lii la suñu yaay wax ndax yaay booy nag yéen foog ngeen xoolaat seen taxawaay de ak njaboot gi de suñu baay ji foog ñu tal ndaw ñi foog ñuy tal njaboot gi suñu baay yi kilifa kër yi foog ngeen tal njaboot gi parce que da ngeen ci am responsabilité am ngeen ci responsabilité parce que bu la yàlla defee ngay doon kilifa dem ba ma takk soxna tànn soxna ba yàlla may la njaboot nga banaliser sa njaboot est-ce que yaa ngi déglu ñuy waraate li ñuy wax ci kilifa gu am njaboot c'est important nañ ciy bàyyi xel yor sa njaboot rek yaay booy moom day jaay doom ji lu mu sol baax na nu mu mel baax na am naa jànk di ko tiitaroo bàyyi booy ñëw moom naa andi dépense na lekk nan naan pare naa ci non non c'est pas comme ça toppatoo leen njaboot gi ndax moo andi lii yëpp li fi am ñu xool nag suñu jànk bi ñu waat jànk bi am na lu ma wax moo tamit jigéen ñi nan la jigéen war a mel pour góor fonk ko mi ngi nii déglu leen ko. ndax na gis nga góor ñi góor la rek mais yow jigéen nga sàmm sa bopp sàmm am dignité am personnalité dara gënu koo neex ci àddina kenn terewul nag loo def yaa xam nga defee ko ci sa suuf yoonu kenn new ci mais bul filmer bul def lu bon sutura dafa baax yàlla moo ko bañ bu dafa sàkk guddi kon ku ne da ngay sagal sa bopp. waaw mais lu mu wax mooy dëgg jigéen boo amul fulla amoo fayda amoo dignité mais ku la gis yàpp la da ngay xool ci mbedd mi rek jigéen boo xam ne elle est voilée wala jigéen boo xam ne elle est sexy kan la ñu gën a pis ci mbedd mi jigéen bu sexy bi parce que y a pas de personnalité bu muy dégagé amul c'est facile de t'affronter day yomb te faire la cour parce que amul dara lu ñuy am kes ci yow à travers yow sa apparence moom moo la gën a moom moo la njëkk a wàññi sa dignité moo la njëkk a dévaloriser góor bu lay topp man góor la mais góor bu lay topp naan la toj nga fi rey na la solu sexy solu tàng mel la neex jekk bay bëgg a dee yàlla bindee la forme boo xam ni boo toogoon sa pooju ndey góor gu baax na ñoo takk la jox la alal ju bëri waaye nga romb naan la waaye miss toj nga fii de waaye sa cubay baax na de waaye sa baax na de sa body baax na de nga naan ko waaye merci foog yaa ngi nekk non non yaa ngi toj yaa ngi juum de yaa ngi juum yaa ngi juum non yaa ngi juum yaa ngi juum booy bi di wax ne góor la na nga ko déglu nañ déglu booy bi booy sax laay wax booy yi nañ déglu booy yi. dëkk bi waaw xam nga kooku fecckat la xam nga du fecckat gis nañ vidéo bu ñaaw si dëkk bi ak gaañ bi ko def gaañ bi xam naa ko bu baax loolu rafetul quoi. nag tubaab bi bañ koy defar pour jéem a yokk suñu intelligence yooyu noonu mais pas ay defar kii ay vidéo di ko tas kii pour man lenn la kase la mooy bëgg tur ak affaire de complicité wala yooyu noonu kase mais tamit responsabilité bi c'est que partagé quoi si parents yooyu yëpp. ay góor la ay góor lan ay góor lan te ñii mën nañu ànd ak ay jigéen yoo xam ni dañuy nekk ci ay blow wala ay piscine party wala xaw ma beach party la nga koy wax xaw ma sax quoi mais da ngay gis ay termes yu bëri yoo xam ni dara bokkul suñu cosaan ak suñu aada parce que l'internet les réseaux sociaux dafa am influence bu garaaw. am na vidéo ma jàlloon la dernière fois xam naa dama koy jàllewaat parce que ki nga xam ni moom moo géré woon Facebook am na lu mu wax ci Facebook na nga ko déglu parce que tegoon naa vidéo bi dama koy tegaat parce que histoire bi moo tax ma koy tegaat Ndeye Ndiaye mii moo tax ma koy tegaat ak moroomu jigéenam ak ay moroomu góoram ñoo tax ma tegaat ko ñu xool ko vidéo bi ñëwaat mii nii. Chamat Palihapitiya, ancien vice-président de Facebook. Nous avons créé une machine qui déchire le tissu social. En fabriquant des outils qui sécrètent de la dopamine à répétition et du plaisir immédiat, nous avons détruit le fonctionnement de la société. ngeen li mu wax moom mun na nee na internet maanaam dafa transformer suñu àdduna les réseaux sociaux dafa transformer suñu dund parce que moom nee na bëggul sax di utiliser internet parce que xam na li ci nekk
yàq lay def kenn neewul bon na am na lu ci baax ndax tey booy wax ak sa mbokk à l'extérieur c'est à cause de l'internet booy def communication c'est à cause de l'internet boo bëggee def sa commerce internet moo tax au niveau international loo bëgg a def ci lu baax rek internet moo tax boo bëggee jàllale message internet moo tax kon baax na waaye nag ni ñu koy utiliser sunu ndaw actuellement nii au niveau international réew mu nekk ak li nga moom li ñeneen ñi moom na nga ko bàyyi ak ñoom waaye ñun li ñu moom nañ ko teewul suñu bopp bu dëgër bañ ko yàq ndax boo ko yàqee sa njaboot ëllëg dina naan ci ndox mi nga xam ni yaa ko tilimal boo ko yàqee tey sa doomi mag wala sa doomi raq bu jigéen wala bu góor dina naan ci ndox mi nga xam ne yaa ko tilimal kon nañ ci def lu baax quoi nañ ci def lu baax c'est très important sëñ Mountakha am na lu mu wax ak képp kuy kilifa diina ci réew mi yaa ngi wax Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér sëñ Mbaye Mansour yàlla na fi yàgg te wér Ablaye Thiaw la sëñ Ablaye Thiaw la yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal nag sëñ Modou Diop Massamba sama sëriñ bu baax boobu nga xam ni diine kase moo ko ñor mag ñi liggéey nañ de bu ñu ko yàq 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 rafetal leen seen dund ak seen nekkin yéen ndaw ñi ngir jëm yàlla jërë ngeen jëf Lam yak murtaja